jàng yaa xayu yaa qayyumu yaa xawiyu yaa matiinu 116 soo ci paree nga teg ci allahumma qawwim lii zakari fa inna fihi salaahu amri allahumma mattin lii aslahu warfa lii sadrahu yaa xawiyu yaa matiinu juróom-ñaari yoon ëf ko ci ndox mi naan ko incha allahu di nga nekk jàmbaar lool ci wàllu soxna yi incha allah. ba ca topp mooy jigéen bu bëgg borom kër ginnaaw bi nga raxasee sa yaram ba pare nañ la bindal suratul kaafiruuna benn yoon nga boole ko teg ko def ko saafara dagg say wee say fukki wee wala say ñaar fukki baaraam yëpp nga dagg wee yëpp boo ko daggee nga def ko ci saafara bi sangoo ko benn yoon baax na ñetti yoon baax na incha allah borom bi dina la may borom kër. ba ca topp mooy lii feebar lay faj feebaru xol rawatina cancer da ngay bind suratu Mariam benn yoon soo bindee suratu Mariam ba mu jeex nga jël ko def ko saafara bu fekkee da ngaa dem hôpital ñu ne da ngaa amee cancer yaa ngi dégg jël affaire bi nga teg ko jël saafara bi def ko ci 20 litres jël reenu papaaya def ci biir ginnaaw bi nga ko raxasee ba pare teg ko noonu di ko naan soo xëyee suba bala ngaa tëdd soo xëyee suba bala ngaa tëdd incha allah bu butéel ba jeexee dellul dem xool hôpital sa yow yaram lan lañ lay waxaat incha allah. ba ca topp mooy lii ba tey bu fekkee ne nii reenu papaaya bi jafe na la bindaatal même suratu Mariam boobu rek nga jël xasu mango nga boole ko ak moom defar ko même pratique bi lay doon incha allah nga di ko naan même pratique bi ci kattanu yàlla. ba ca topp bi ci topp mooy da ngay jël bind allahu 66 fois lay doon allahu soo bindee 66 allahu nga jël xasu mango bii ba tey def ko ci allahu bii xooj ko di ko naan incha allah borom bi dina suturaal ci wàllu feebar boobee di cancer ak feebaru xol. moo tax ñu def ni li jamii shifaa'un li jamii maradil qalbi wa bi xaasatin cancer ñam leen ko ngeen xool fii dañoo wax ni lii ubbeeku la ci wàllu ndombo juróom-ñaari gaw lay doon da ngay bind wa rafa'naa laka zikraka 111 wa rafa'naahu makaanan aliyyan 111 nga bind fii jiidiha 111 boo paree nga teg ko ne jël juróom-ñaari xobi poftan benn bu nekk bind ci alam nasrah ba mu jeex boo demee nga jox ko uude bi mu ëwal la ko dafa boo tollee la ko da koy boote lekk juróom-ñaari xobi poftan yi benn côté bu ne def fa benn incha allah. ba dee ci wàllu kattan da ngay bind yaa xay yaa da ngay jël ndox teg ko jàng yaa xayu yaa qayyum yaa xawi yaa matiinu 116 nga ne allahumma qawwim lii zakari fa inna fihi salaahu amri allahumma mattin lii aslahu warfa lii sadrahu yaa xawi yaa matiinu juróom-ñaari yoon nga ëf ko ci ndox mi daal di koy naan incha allahu taala boo koy faral di def di nga am kàttanu sëy lool incha allah. ba ci topp mooy jigéen ji nga xamante ne nii raxas na yaramam ginnaaw bi yaram setee ci wàllu def-defe gi yooyu ak i rab day bind suratul kaafiruuna jël dagg wee yi def ci daal di jël ndox moom di ko sangoo incha allah borom bi dina ko may borom kër ci kàttanu yàlla. bii feebar lay faj feebaru xol lépp loo xam ne feebar la ne ci xol rawatina cancer da ngay bind suratul Mariam ba mu jeex nga jël reenu papaaya boole ko saafara boobu di ko naan incha allah borom bi dina suturaal. wala nga bindaat suratu Mariam bu fekkee amoo reenu papaaya yii nga jël xasu mango def ko ci di ko naan incha allahu taala. xasu mango pareil xasu mango bi ni mu toll bu fekkee ne 20 litres la da nga jël xasu mango bu toll nii xasu mango bu toll nii nga jël def ko raxas ko def ko ci 20 litres ndox mi di ko naan incha allah bu dee set lii la nga jël lu ndaw lu yem def ko ci incha allah. wala nga jël bind allahu 66 lay jàpp nga bind ko allahu 66 jël reenu mango xasu mango bi xasu mango def ko ci di ko naan incha allah yàlla dina la saafara ci kàttanu yàlla. wa ma zalika ala allahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf. waaw ñu ñëw fi tey joxe juróom yi rek waaw bii wàllu ndomba la ci wàllu ubbeeku wàllu wërsëg bii ci wàllu kàttan lay dox bii ci jigéen jo amagul borom kër te bëgg ko bee feebaru xol lay faj rawatina cancer mooy ñett yee yëpp ci lay dox incha allah. bismillah day wax da nga bind wa rafa'naa laka zikraka 111 bind wa rafa'naahu makaanan aliyyan 111 bind fii jiidiha 111 boo ci paree nga def ko ne laa di jël juróom-ñaari xobu poftan benn bu nekk bind ci alam nashrah ba mu jeex boo paree nga dem jox ko uude bi mu ëwal la ko xobu poftan yooyu moom lay bootalee ndombo gi incha allah 7 gaw lay doon. boo demee di wuti wërsëg booy dem di wuti takkal juróom-ñaar yëpp su fekkee wuti ji woon nag takkal juróom-benn yi incha allah. ba ci topp mooy wàllu kàttan la lii da nga jël ndox rek teg ko ginnaaw bi nga jàppee ba seetlu toog
nga jàng yaa hayyu yaa qayyumu yaa hawiyyu yaa matiinu 116 soo ci paree nga teg ci allahumma qawwim lii zakari fa inna fihi salaahu amri allahumma mattin lii aslahu warfa lii sadrahu yaa hawiyyu yaa matiinu juróom-ñaari yoon ëf ko ci ndox mi naan ko incha allahu di nga nekk jàmbaar lool ci wàllu soxna yi incha allah. ba ca topp mooy jigéen bu bëgg borom kër ginnaaw bi nga raxasee sa yaram ba pare nañ la bindal suratul kaafiruuna benn yoon nga boole ko teg ko def ko saafara dagg say wee say fukki wee wala say ñaar fukki baaraam yëpp nga dagg wee yëpp boo ko daggee nga def ko ci saafara bi sangoo ko benn yoon baax na ñetti yoon baax na incha allah borom bi dina la may borom kër. ba ca topp mooy lii feebar lay faj feebaru xol rawatina cancer da ngay bind suratu Mariam benn yoon soo bindee suratu Mariam ba mu jeex nga jël ko def ko saafara bu fekkee da ngaa dem hôpital ñu ne da ngaa amee cancer yaa ngi dégg jël affaire bi nga teg ko jël saafara bi def ko ci 20 litres jël reenu papaye def ci biir ginnaaw bi nga ko raxasee ba pare teg ko noonu di ko naan soo xëyee suba bala ngaa tëdd soo xëyee suba bala ngaa tëdd incha allah bu butéel ba jeexee dellul dem xool hôpital sa wér-gu-yaram lan lañ lay waxaat incha allah. ba ca topp mooy lii ba tey bu fekkente ne nii reenu papaye bi jafe na la bindaatal même suratu Mariam boobu rek nga jël xasu mango nga boole ko ak moom defar ko même pratique bi lay doon incha allah nga di ko naan même pratique bi ci kattanu yàlla. ba ca topp bi ci topp mooy da ngay jën bind allahu 66 fois lay doon allahu soo bindee 66 allahu nga jël xasu mango bii ba tey def ko ci allahu bii xooj ko di ko naan incha allah borom bi dina suturaal ci wàllu feebar boobee di cancer ak feebaru xol moo tax ñu def ni li jamii shifaa'un li jamii maradil qalbi wa bi xaasatin cancer ñam leen ko ngeen xool fii dañoo wax ni lii ubbeeku la ci wàllu ndombo juróom-ñaari gaw lay doon da ngay bind wa rafa'naa laka zikraka 111 wa rafa'naahu makaanan aliyyan 111 nga bind fii jiidiha 111 boo paree nga teg ko ne jël juróom-ñaari xobi poftan benn bu nekk bind ci alam nasrah ba mu jeex boo demee nga yokk uude bi mu ëwal la ko dafa boo tollee la ko da koy boote lekk juróom-ñaari xobi poftan yi benn côté bu ne def benn incha allah. ba dee ci wàllu kattan da ngay bind da ngay jël ndox teg ko jàng yaa hayyu yaa qayyuum yaa hawiyyu yaa matiinu 116 nga ne allahumma qawwim lii zakari fa inna fihi salaahu amri allahumma mattin lii aslahu warfa lii sadrahu yaa qawiyyu yaa matiinu juróom-ñaari yoon nga ëf ko ci ndox mi daal di koy naan incha allahu taala boo koy faral di def di nga am kàttanu sëy lool incha allah. ba ci topp mooy jigéen ji nga xamante ne nii raxas na yaramam ginnaaw bi yaramam setee ci wàllu def-def ak yooyu ak rab day bind suratu kaafiruuna jël dagg wee yi def ci daal di jël ndox moom di ko sangoo incha allah borom bi dina ko may borom kër ci kàttanu yàlla. bii feebar lay faj feebaru xol lépp loo xam ne feebar la ne ci xol rawatina cancer da ngay bind suratu Mariam ba mu jeex nga jël reenu papaye boole ko saafara boobu di ko naan incha allah borom bi dina suturaal. wala nga bindaat suratu Mariam bu fekkee amoo reenu papaye yii nga jël xasu mango def ko ci di ko naan incha allahu taala. xasu mango pareil xasu mango bi ni mu toll bu fekkee den 20 litres la da nga jël xasu mango bu toll nii xasu mango bu toll nii ngay def ko raxas ko def ko ci 20 litres ndox mi di ko naan incha allah bu dee set lii la nga jël lu ndaw lu yem def ko ci incha allah. wala nga jël bind allahu 66 lay jàpp nga bind ko allahu 66 jël reenu mango xasu mango def ko ci di ko naan incha allah yàlla dina la saafara ci kàttanu yàlla. wa ma zalika ala allahi bi aziz wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf.